هل الإسلام دين سلام؟ يقولون الإسلام دين سلام، نريد أن نصدقهم، لكن قبل أن نصدقهم علينا أن نقوم باختبار بسيط. إذا كان الإسلام فعلا دين سلام سيكون مؤسسه إنسانا مسالما يدعو للسلم والسلام. تعالوا نتأمل سيرة حياة مؤسس الإسلام محمد بن عبد الله. هل كان رجل سلم وسلام؟ وهل كان يدعو حقا للسلم والسلام؟ وجدنا أنه حين كان في مكة قد هدد قومه وقال: لقد جئتكم بالذبح. لست أنا الذي قلت هذا، المرجع موجود أمامكم. ولمزيد من التأكيد أضع لكم شيوخ الإسلام يؤكدون هذا الأمر، وأبدأ بالشيخ رقم 1. مسألة الذبح هذه في حديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم، وهو الحديث صححه الشيخ أحمد شاكر، وهو عندما قال لقريش: جئتكم بالذبح، وأشار هكذا، والرسول ذبح. ثم أضيف شاهدا آخر، الشيخ رقم 2. قال: تسمعون معشر قريش، تسمعون والذي نفس محمد بيده لقد جئتكم بالذبح. هنا أتيتكم بشاهدين. إذا محمد لم يكن مسالما كما قال هو، لقد جاء بالذبح، لم يقل لقد جئتكم بالسلام. لو كان رجل سلام لقالها. قضى محمد 13 سنة في مكة، لم يقم بأي حرب لأنه لم يكن لديه العتاد ولا الرجال، كان يتبعه فقط عشرات الأشخاص. حين انتقل للمدينة بدأ الغزو، خصوصا منذ السنة 2 للهجرة. خلال 10 سنوات الأخيرة من عمره قام ب27 غزوة. اوكي، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokk yi seetaan naa vidéo waa ji te yaakaar naa bi ma ko gisee xam naa ne mës naa ko seetaan lu jiitu tey, ndax comme ni ma ko waxee waa ji seetaan naa lu ëpp 300 vidéo am. léegi commentaire bi du gudd, li ñuy wax mooy mbokk yi wax ne man Baye Niass damaa ñëw pour daaneel kutubu lislaam yi surtout iblis boobu Ahmad Ibrahim ak yahud yooyu ñoom Jaawara ak firawna yooyu ñoom Moustapha Cissé ak xamaana yooyu noonu ñoom Mortala, ñoom ñiy wax ne man damaa jóg pour daane téere lislaam yi, moo tax ñi dajaloo ca seen daaru nadwa ba ñoom Abu Jahlin, ñoom Faadal ñooñu nga xam ne mooy Abu Jahlin ci ñoom ñooñu noonu nañ dajaloo ñu dimbale ñu tontul ñu waa ji, nañ ñu tontul waa ji. parce que comme nee nañ léegi fi mu toll nii man xadis yi may génnee ci téere yi di ko joxoñ xadis yooyu téere yi laa bëgg a daane. léegi waa ji moom indi na téere te tegal na leen ñi ko wax, maanaam yonent bi nee nañ dañ wal iyaazu billah dafa ñëw di tawaaf waa Màkka di ko saaga naan mosuñoo gis nit ku ñëw yàq suñ diine ji, saaga suñ bàyyi nangam ñi seetaan ko ci ku mel ni waa ji. léegi ñu ne yonent bi faalewulee mu tawaaf ba tawaafam jeex, bañ ko waxee ñetti yoon yonent bi daal di ñëw jublu ci ñoom ne leen: atasmauna ma'ashara quraysh wallazi nafsu muhammadin bi yadihi laqad ji'tukum bizabh. yàlla daf maa yónni pour ma rendi leen ñëpp. léegi waa Daesh ak waa Boko Haram bu ñuy tëral nit ñi ci télé bi di rendi, xadis yu mel noonu la ñuy sukkandikoo. alxuraan doo ci fekk aaya yu mel noonu jamais. yàlla daf maa yónni pour ma rendi leen. alxuraan ñun liñ ci fekk mooy yàlla daf ñoo yónni, yàlla daf laa yónni pour nga jàngal leen téere bi, jàngal leen xikma ba pare tazkiya seen nafs. huwa allazi ba'asa fil ummiyyiina rasulan minhum yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaaba wal hikmata wala wa yu'allimuhumul kitaaba wal hikmata wa yuzakkihim ci beneen aaya. léegi alquran boobu noonu mooy li may wax toujours, alquran yónnentu bi ñuy présenté ak xadis yi yónnentu bi ñuy présenté bokkut. xadis yi waa Banu Umayyata ab benn terroriste lañ ñuy présenté, alquran nag moom ak ab benn ruuxul ilaahi lañ ñuy présenté. léegi nag ñun jullit ñi suñ saqaafa bi tool na foo xamante ne fàtteloo nañ ñu alquran gëmloo ñu xadis yële. léegi nañ tontu brother Rachid mi, nañ tontu alax Rachid xaw ma.
nee na yonentu bi dafa wax ne wal iyaazu billahi dafa ñëw pour rendi nit ñi nañ tontu naka la yonentu bi mënee wax loolu te yàlla ne ko yónniwuma la ngir loolu li ma la yónni mooy nga nekk yërmande wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin ndax nekk yërmande ci nit ñi mooy nga ñëw di leen di rendi Ahmad Shakir nee na xadis bu wér la moom moo taxqiq musnad Ahmad ci yenn ci tabo yi Albani nee na xadis bu wér la Ibnu Taymiya nee na xadis bu wér la borom xam-xam yu wéral xadis boobu bëri nañ am na beneen xadis am na beneen bu muy wax naan bu'istu bis sayf wa nusurtu bi ru'b yàlla daf maa yónni ànd ak jaase ba pare ak tiital nit ñi maanaam pour terroriser nit ñi xadis yaa ngi ci téere yi mu ngi ci téere sunna yi maanaam yonentu bi dañ kaa yónni wal iyaazu billahi ñoom ñi ne pour mu terroriser nit ñi ba pare ànd ak jaase te yàlla lim ñu wax ci alquran mooy téere alquran la ko jox ak tazkiyatu nafsi tasawuf daf kaa yónni pour nit ñi nekk ay sufiyanki waaye ñoom banu umayyata nee nañ déedéet yàlla yónniwul yonentu bi pour nit ñi topp manhaju imam ali dafa yónni yonentu bi pour nit ñi topp manhaju muawiya parce que manhaju imam ali mooy tasawuf sufiyanke yëpp seen silsila ci xasanul basri lay dellu ak ci imam ali ñu ne déedéet yàlla yónniwul yonentu bi pour loolu te yàlla wax ko ci alquran ba mu leer wa yuzakkihim tazkiyatu nafsi ñoom ñu ne déedéet nu surtout bi ru'b wa bu'istu bis sayf rendi tuur deret rendi tal bomb kamikaze jeex na lii laa leen di wax toujours yonentu bi nekk ci alxuraan ak yonentu bi nekk ci téere xadis yi bokkul ñaari personnage yu bokkul la léegi ñun nañ tànn ban lañ ci bëgg man de tànn naa yonentu bi nekk ci alxuraan xadis yu mel nii billahi wallahi tallahi brother Rachid mii dafa gisul li ma gis moo tax man am naa ci lu ëpp junne billahi allazi laa wax xaw ma dara jànguma dara waaye xadis yu mel nii am naa ci lu ëpp junne bu ma ci doon bind téere tey dinaa ci bind téere bu am 900 pages moom gisam dafa soriwut wóor na yàlla am na yenn jàng yoo xam ne bu ko jàngoon ñi muy murtatloo danañ bëri ci nim ñàkkee jàng nii sax mu ngi murtatloo ñu bëri naka la yonentu mën a waxee ne dañ maa yónni ànd ak jaase naka la yonentu mën a waxee ne dañ maa yónni pour may rendi nit ñi naka la yonentu mën a waxee ne dañ maa yónni pour may tiital nit ñi nusirtu bi ru'b ba am na beneen xadis buy wax ne yàlla dafa def sama wërsëg ci sama ñaw jaase wa ju'ila rizqi taxta zilli rumhi sama ñaw xeej wa ju'ila rizqi maanaam sama wërsëg mu ngi sama ron ñaw xeej mu ngi ci téere yi loolu doo ko fekk ci alxuraan ci téere banu umayyata nga koy fekk buñ ñëwee naan kullu ma fi saxiixi saxiixun buñ leen fontoo nit ñi kullu ma fi alqur'ani saxiixun wa laysa kullu ma fi kutubil xadis saxiixun lii la ñuy wax xadis yii nii baax na nañ leen dem nañ ñu dimbale daal ñoom